arbit sifflana arbit malin dom papa so molen won kinaw papa so wacina de sitone ne ko kay sito jokat na papa so daw nañ juwatlo sirop na trap yi jël na tang ba takoy dej wala dina ko dan sito dan nako sito dan na papa so sita dan na papa saw re sita dan na ku ci dan djel pe ndax ki di zos ci ay moromam waye woné bopam ci digënté mak malik ñang tafa amadou duguna ci garib sañ na gos ndax amada bëgg fekk ci tafatin ci xex bi amadou duguna ci garib doorat alaaj be kay sama xelangi ci yow amad tafatin sañ na gos amak tafatin ñom ñaar amadjel na tanku tafatin tej nako Disiplino Sathias Moussa Ndoye wacc na sa katal ko mën ta xaar déclencher na mu jël ko jël na ko mu rasu fakk na ko dama war ko ndombo mi ngi koy door Sathias a ngi door mu koy door da koy buddi man lan moo xew daan na ko kan moo daan Sathias daan na ko Sathias daan na ko Sathias daan na ko Sathias daan na ko Bu jambar nu daano non la bu sando daano wa wa mom la tante bu sando di fa crise mais acha reg reg bu ñaan mari jaral namako upa jam hey jokas jappalte nañ ah re muy séré daba néna len bu ko amaté reg reg du ko upa jam eh da ko upa jam eh reg reg upa jam waaji upa jam nako tan ko musa tan ko la ilaha illallah